Sa Thiès a ngi noonu di dugg si ànd ak waa école de lutte Balla Gaye ñoom Youssou Ndour Sa Thiès 50 sama ko feegu noonu ndigal a ngi noonu waaye ba Sa Thiès léegi ancien couloir nga ngay actionné yow doo dërëm yaa ngi ci jàmm ndeysaan waa mais Elou sama xarit bi daf maa bàyyi léegi da nga am xaalis quoi mais yaa ngi ci jàmm nice la joor a ngi noonu la joor ñu ngi lay encouragé mbër nga champion nga la mën ak daan la ak daanu ndeysaan def nga loolu li la war lépp yàlla mooy dogal ak ay mbiram mi ngi noonu Sa Thiès mi ngi noonu rakku Balla Gaye numéro 2 mi ngi noonu bataille mystique ba sama xarit bàyyi noonu instant ñun buñ nangoo xam kenn buñ leen laalo instant fa laam toll buñ nangoo xam kenn bu la ngeen arrêté ñëw sama gars ak noonu waa Guédiawaye bugaan ci loo ne mais Maguette Seck taa daa xew bàyyi ba mais yaa ngi ci jàmm xaaral ma daw jag may tojal man la ilaha illallah li mbaa jàmm la attention Fils de Balla ngi noonu Sa Thiès Sa Thiès a ngi noonu ànd ak waa Guédiawaye gars yi nañ ko waxtaanee rek ndeysaan attention Elou ngi noonu waa Guédiawaye ngi noonu mi ngi noonu mais yan bu diis a ngi noonu mais yan bu diis maa lay ziar ndeysaan waa Guédiawaye ngi noonu def mobilisation bu doy waar indi si Sa Thiès bu jaaraana am na ku ñëw di jàll di ma yàqal mi ngi nii Lirou Diane a ngi noonu entrée Sa Thiès ci arène nationale ndeysaan ban heure la Sa Thiès dugg si grand maa lay ziar ban heure a jot 18h ban heure la dugg si 18h06 arrivé Sa Thiès ci arène nationale rakku Balla Gaye numéro 2 la fils de Double Less bataille mystique ba sama xarit li nga yor lan la ndeysaan attention Sa Thiès école de lutte Balla Gaye ak waa Kër Massar entrée Sa Thiès ndeysaan mu lax dara lii day jeex mi ngi noonu Lirou Diane Lirou ngi noonu lépp ngir organiser ku ci bokkul na puus ndeysaan mi ngi noonu Guédiawaye ndeysaan Sa Thiès moo taxaw moo dugg si man Sa Thiès bon oto la ne moom laay wër ndeysaan ikiri baa ngi noonu attention ndeysaan loolu la oto bii daa mel ni ci la Sa Thiès ne lépp rek ngir bëgg liggéey bi rafet ndeysaan mënul ñàkk aja sama xarit la ndeysaan waaw c'est normal lamba mel noonu mais champion ngi noonu borom Guédiawaye mi ngi noonu mais ci loo ne est-ce que xàmmee nga ma toj naa ëllëg si biir ancien couloir la mais yaa ngi ci jàmm mais ci loo ne yaay noos voilà nekkoon di bëre B52 mu ne woon suñu tête de file ñu nag ñoom Der Boy Rockman Ramdan ñoom Wextan
ñoom na kos di moins no ende saay waaw nii rek sant yàlla rek bilaay waaw di ñaan yàlla nag yàlla suturaal ñu xam nga yàlla mi moom ndam yàlla nañu yàlla may ndam bi jaay Moustapha jëli bu leer nañ bu amul benn werante diggante mag a xale la te xale si ëpp sens yàlla na ko yàlla mottali nag may ñu ndam yaa wax loolu waaw lii laa la wax kontaan naa ci yow am na solo Père Mbaye Tine bu Sa Thiès ndeysaan yaa yoroon Sa Thiès ca Kër Massar nga jàppale ko ba mu dégg dalli nekkoon école de lutte Double Less mais père nga indi tey sa doom sa jarbaat yaakaar naa yàgg nga ko yóbbu ci làmb takkusaan bu nekk am na ko tey muy bëre combat boo xamante ni combat passion la ci moom combat passage boo xamante ni tey bu daanee am na fu mu ko mën a yóbbu ci làmb looy wax mbokki Jàmbaarloo TV. waaw jërëjëf Ndiaga maa ngi lay nuyu di nuyu waa Jàmbaarloo TV di nuyu waa Jàmbaarloo TV gi yëpp te di leen ziar di leen ñaanal jàmm avant tout li may wax rek damay ñaan yàlla rek Salif yàlla may ko ndam tey ndax fu mu toll nii wax ji waratul bëri quoi parce que tey coow li bëri na ay Salif day jëlal Balla Gaye revanche wala li ak di déedéet Balla Gaye dafa am yoonam Salif am yoonam ndax papam da leen ne woon ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka waaye nag kuy bu mag bi bu demee ba toxu yeneen kuy yi nag fu mu toll nii war nañu bokk gétt gi nag looloo andi lii di ko ñaanal rek daal ndam parce que tey sama xol dafa tooy parce que dama ko ñeewantal parce que fi Sa Thiès nekk nii ci làmb war na ko dépassé bu yàgg ana lan moo tax dépassé wu ko nag ay magam ñoo ko mu nangul woon a may sens mais Eumeu Sène dañ koy sant bu baax di ko gërëm bi mu nangoo may Sa Thiès sens kon daal loo ci mën a dégg Ndiaga dañuy teg suñu baaraam foofu suñu wax daal li ñu andi tey moom dañ ciy teg code ba ci kanam a kanam non ci kanam a kanam incha allahu rabbi buñ demee bañ ne 22 heures 23 heures fekk ma egg kër ga ba noppalu su boobaa boo ma wooyee ma am lu ma la wax Eumeu Sène li ma la mën a xamal mooy jeexal nga ci làmb Salif dafa am lu mu dese si làmb te du yow yaa ko war a mën a téye tey foofu rek laay teg code bi ndeysaan mi ngi noonu police yi waaw dañuy waxtaan rek organiser ko làmb mel noonu yéen a far yéen ñëpp a far ndeysaan dugg si Sa Thiès dugg si Sa Thiès mbër mu mag am na droit duggee fu ko nekk mais luy problème bi dañoo bëggul mu jaar fi ah mais luy problème bi gannaaw luy problème bi bëgguñu mu jaar fi xanaa mais pourtant mbër mu mag am na droit jaar fu ko neex ci yoon entrée Sa Thiès arène nationale mbër mu mag am na droit jaar fu ko neex que le meilleur gagne dañ ko waxtaanee rek entrée Sa Thiès mi ngi noonu waaye de vertent la kenn mënu koo gis luy problème bi lan la suñuy bagage fii lay jaar suñu mbër fii lay jaar par force moo ba leen foofu ñuy wax ay wax par force fii la ñuy jaar par force laa la fii la ñuy jaar mi ngi noonu mais loolu yëpp waxtaan la rek amul benn problème ba Sa Thiès mais luy problème bi non Djibo ñii soof Ndiaga Sall ñii Djibo ñëw soof sa combat Saliou nii lañ koy def xoolal saa mu ñëwee problème ñu koy indi ay problème kumba am ndey kumba amul ndey loolu moo fi amul kumba am ndey moo fi amul ñun par force fii la ñuy jaar Modou Lo bi mu ñëwee fii la jaaroon ay Siteu sax fii la ñuy jaar ñu ñëw ñu naan ñu nangam nangam fii la ñuy jaar par force xamuñu fu ñu bëgg a jaar ñun fii la ñuy jaar par force Eumeu Sène fu mu jaar Eumeu Sène porte bële la jaar fële la jaar bi jaaxal porte bi jaaxaloo porte bële am na droit jaar par force lu leen billahi ñoo gars yi dañuy saltal ak kii Rasulullah ñoom ñii ñooy saltal billahi non li du yoon waaye Eumeu Sène xool te saa da xay rawu dee waa kër Sa Thiès la
mais ñoom ak police yi ñoo far borom la wala lan la bataille mystique ba attention oto bi dafa mel ni ci la Sa Thiès dugg ndeysaan mi ngi noonu bataille mystique ba Amet a ngi noonu Diamond Events Mohamed Diamond Events mi ngi noonu dugg ci oto bi di wax Sa Thiès luy problème bi ndeysaan Sa Thiès mooy dugg si Sa Thiès mooy dugg si Sa Thiès mooy dugg si noonu Sa Thiès mooy dugg si ndeysaan police yi ñëw nañ ngir defar affaire bi mu entrée Sa Thiès arène nationale ndeysaan mi ngi noonu école de lutte Balla Gaye Sa Thiès a ngi noonu bagage yaa ngay dugg par benn benn cey làmb moo doy waar mais su ma juumul dafa mel ni Eumeu Sène mi ngi woon ci buntu bi sànq est-ce que duggul bataille mystique bàyyi noonu Eumeu Sène a ngi noonu Eumeu Sène a ngi dugg na ci biir Sa Thiès a ngi noonu di dugg mi ngi noonu waaye cey bis bi tey sécurité bu doy waar laa fi gis mais Cheikh sécurité bu doy waar ngir aar ñu suñu kaaraange nee naa la kenn amul seen fay ñoom police yi ndax loolu du mën a ñàkk na gën a rafet rek entrée Sa Thiès arène nationale digganteem ak surtout Sambo Xoyaan bi ndax Sa Thiès day ñëw freiné Eumeu Sène Guédiawaye nun yónni yàgg bawul dara gis naa fi ñoom digal gis naa fi bas Sa Thiès elu di rakku Sa Thiès ndeysaan gis naa fi ñoom la joor mi ngi noonu duggoon nañ sànq ci biir mais faaw ñu génn jël li nga xamante ni mooy dugg Sa Thiès bi seex ndax mbokku internet yi ñoo koy laaj bataille mystique bi gis naa fi ay béjjën ay rendi seega ay layu bërëngel wel xasub xay Senghor ndeysaan gis nga ñi ngi jokkalante li nga xamante ni mooy cumukaay li Sa Thiès fils de Double Less 18 heures et quelque la dugg si fii ci arène nationale mi ngi noonu mais en tout cas Sa Thiès wàccugul mi ngi ci biir oto bi waaw mais lii ginaarub lan la wala lii lan la nii ah ok naat la wax nga dëgg naat la ndeysaan dañ koy rafetal organiser rek nu mu gën a rafete waa lii lan la nii xaal buñ xaatim la mais xaal heure bi est-ce que Cheikh amoo heure bii de daa mel ni mango laa gis wala heure xaal la ma ne bu doon sax xolal du heure xaar mbëri indi ko man de gis naa ay mbiskit ak këriñ dañoo nar a boyal ndeysaan waaw monsieur le tubaab mais siyaar naa la ah Toubab TV ah li Toubab TV mais pourquoi li Toubab TV ah mais Toubab baa ngi noonu ndeysaan li Toubab TV lit Olof TV ah waaw li Toubab TV waay
lamb waay mais Cheikh Delta ñu ngi lay ziar yow it gis naa fi saafaroo xamante ni 34 jours lañ koy nëpp ci randal gis naa fi saafara boo xam ne 34 jours lañ koy nëpp ci randalu silmaxa laa ilaaha illa waa li lan la nii mais est-ce que Mame Coumba Lamba tey ñëwul stade mais père ziar naa la le grand organisateur bu ko kenn mer ndeysaan mais gis naa fi ay tour Cheikh loolu yox la jigéen grand saraxe waa mbiskit a ngi noonu mais dafa mel ni mbuusu soow yi laa gis noonu yaa ngi yor lu ma bëgg nag Cheikh Delta kër gum dem soow ko fa yóbbu lii soow la am na suukar wala amul suukar daal leeruma daal soow la mbokki Jàmmaarloo TV ba tey di leen nuyu di leen ziar jëlal ma ànd bi wala kii la Alaaji Seex léegi nga gis pomme yi génn fruit yi deuxième paanu soow bi Cheikh Delta kontaan na gis nga mais kenn du sama mbokk bëlise ay jàmbaar lañ de gis nga ko ndigal a ngi noonu jëlal ma lii naat la wala lan la entrée Sa Thiès ñu ngi fekk suñu mbokk étranger yi Toubab TV ndeysaan laa ilaha illallah en tout cas mbis waaw liiru mënul ñàkk dugg si na bu yàgg moom en tout cas biscuit da doyul géejawaay léegi dafa mel ni fruit la man de li ma jaaxal añaguma moo tax dessert aussi dafay xaw a métti ci man gis nga lii saafara buñ nëpp la anam Bambo ngi noonu la solution Jatal Mara mais Toubab TV aujourd'hui c'est le grand moment l'histoire le tiendra la ilaha illallah mais Toubab il faut parler wolof aujourd'hui hein pour satisfaire les téléspectateurs Toubab TV ah ok Toubab a ngi noonu sama xarit la ndeysaan waaye dugub bi nag su ma ko mënoon am ci biir dañ koy waxtaanee rek entrée Sa Thiès la fin série de Guédiawaye la l'homme des grands événements la mburu mu bees la mburu mu bees la mburu mu bees la ndeysaan mi ngi noonu banaana yaa ngi noonu raisin yi waa kañ ngeen may sarax nag paquet bi laa soxla yow mi kii yow jox nga ba pare attention naka firi sëriñ bi ko naka digle sarax digle lu neex dégguma la wax mana firi sëriñ bi ko naka digle sarax waaw lu neex ba baax saraxu ndam la de xawma nag ki kay nangu lu muy wax wee saraxu ndam la mais Eumeu Sène tamit andi nay fruit Bamba la solution Bambo ndeysaan la solution ngi noonu borom solution yi gaaw yi xale bi moo bëreeg Zarko xale bi moo bëreeg Tonnerre xale bi
moo bërëg Boy Seye numéro 2 xale bi moo bërëg nees daan ko mais nee naa la xale bi moo bërëg ne ko rel xale bi moo bërëg Moussa Ndoye laaj naa leen ko ñu ma gis bee ko laaj ndeysaan laaj naa leen ko ñu ma bis bee ko laaj piti man de waaye Elo ngi noonu rakku Sa Thiès la ndeysaan ndeysaan en tout cas dugg si bi lañ doon xaar rek pour mën a dugg wan leen exclusivité bi ci biir stade bi ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV ñu leen di nuyu di leen ziar fi ñu leen daan nuyoo gis ko jotul ñu dugg si biir ndax Sa Thiès léegi mu ñëw Sa Thiès Sa Thiès a ngi noonu Sa Thiès a ngi noonu di sottee ko bitéeli Sa Thiès a ngi noonu di ñëw Sa Thiès a ngi noonu oh chef bee ma ko xañ ana Sa Thiès mi ngi noonu Sa Thiès a ngi noonu ñu ngi koy gis waa mais Babacar Sa Thiès a ngi noonu loolu dëgg la waaw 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 doomu Double Less la doomu mbër jàggil bëre Sa Thiès a ngi noonu kii moo daan wulli kii moo daan ne ko réel Sa Thiès a ngi noonu di dugg si chef bi toloon ma ñu jiitu ko ne balaa muy ñëw chef ah chef mu ngi noonu Sa Thiès lu muy wax ak police bi chef Sa Thiès Sa Thiès a ngi noonu mu ngi noonu rakku Balla Gaye 2 magu Elu fils de Double Less Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan bataille mystique ba toj na glace ba Sa Thiès Sa Thiès a ngi noonu bëreel ak xel te bañ a bëreel doole bëreel ak xel ak tey Sa Thiès bëreel ak xel ak tey te bañ a bëreel doole Sa Thiès dugg na